Mame Matar ñëw naa de. waaw lu xew. balaa ma lay wax lu xew de di nga fomp sa gémmiñ gi ba pare. est-ce que xam nga ne waxkat yëpp ci man la ñuy muslu. ñun dañ la faale. ah faale woo leen ma tey nag di ngeen ma faale ba faaw. yow li ñu jotee ak yow. non defoo leen ma dara de man maa mën a tooñ rek. bàyyil tooñ. du ma bàyyi tooñ de lan moo tax nga naan Ousmane Sonko beñ a dugub lay ndekkee. kan moo wax loolu. loolu yow yaa ko wax. yaa ko inventé. kon da ngaa bëgg a wax li may wax ay sos la. di sos di fen rek. Mame Matar waroo ma wax loolu nag de man tux yàmbaa sax laa xamul kan moo ko fi jëlee. Jamra moo ko criminalisé. dégguma li nga wax. mbaa dugg na say nopp. waaye li nga wax kay dégguma si dara. bàyyil kàcc. man damaa xamul sax kan moo fi waxoon dañoo war a togg cere ak soosu yàmba. yaa ko waxoon. c'est tët waa man Adji Sarr lan lay wut fii. dama toll si diggante. tollu diggante encore Adji xanaa da ngay toll diggante rek. bu ko kenn yëg. waaye léegi yow lan nga bëgg. jël si ma ñu dem hôpital. man maa la yóbbu hôpital yow sa docteur lan lañ la waxoon. samay docteur nee nañ ma mën naa am malchance que ñu opéré ma te buñ ma opéré fa laay des. opéré wax nañ dëgg de ki ñu opéré woon ma gis ko koñ ba de putit yaa ngi lang ba ci tànk yi. laa ilaha illallah tey laa waaru sama àdduna. waaroo goo sax da ngay door noonu la demee de. ku ma ko waxoon ci àdduna duma ko gëm. gëm ko nag ndax man maa la ko wax. même yow mii sax nga xamante ne doo waxantu boo ma ko waxoon duma la gëm. waaw waxuma loolu sa ëmb ba le passé kaa ñu débat si loolu nag. man duma ci débat boobu. waa sëñ Basir. da nga maa xam. ah yow kay nag ñëpp la xam du yow yaay Bassirou Diomaye Faye président Sénégal. du moom de. du moom mooy waxi lan kon da ngaa bëgg a wax da ngaa niroog moom. moom moo nuroog man. kon nangu nga ne da ngeen a niroog. nuróoga moom bañu ma ko. waa xamante ngeen. xamante wuñ personnellement. mosu ngeen a gisante wala. benn yoon lañ mas a gisee mooy bi mu nekkee ci kaso ba.